ñëwoon du am le quotidien ne train express régional bi day dina daw teer waa ngi ci yoon yéene kaay bi dama daan ñu ko dalloo ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre diggante téeméer ak ñetti téeméer mooy paas bi lu toll ci fukki minute bu ne teer bi dina taxaw ci say tànk nga daal di ciy jàll daal di yéeg dem lu toll ci ñaari téeméer ak juróom benn fukk gendarme ñoom ñooy assurer sécurité bi ma ne la jeeg bu ñu ne la muñal bés dina ñëw lii tax teer muñ na daw na tribune yéene kaay ne ma déet daw ga kay fa ñu ko teg ci boppam ci yàq dëgg la ci dalloo gi rek inauguration bi dugal nañ ci koppar goo xam ni mar day taali mënoon na jëriñ sénégalais yi jamono ji ñu toll ca defar ga rek juróom-ñetti téeméeri milliards ci suñuy koppar def nañ ko ci loo xam ni fanweer ak juróomi kilomètre dong lay daw benn milliard ñu war ko def nag ci dalloo teer gii te la ngeen te xamul mooy benn milliard googee doomu réewum Sénégal mosu ca dërëm ndax société yu nekk bitim réew lañ ko jox ñi ne Sénégal ñu bàyyi leen tribune yéene kaay na ma Cheikh Omar Sy ancien député nee na teer bi ngeen teg tubaab lañ ko def waaye tam seen doom bukkee nga ca bii bukki bii njuur bii sàmb seen digganteeg tubaab yi la tribune yéene kaay na ma ñu yàq ba maddee taali libération yéene kaay na ma waxtu woowu Sénégal jafe-jafe yi neen moo fi am waaye lu nu jox lit ñu fuqati ñu ko xoolal ma rek coowal passeport diplomatique yi mësta jeex diggante présidence ak ministère des affaires étrangères la am enquête bi nag 2021 ak tey ña nga ca waaye amul lenn loo xam ne laale na ak coowal passeport diplomatique yi am ca député ya en tout cas mbir mi daal dinay jéggi dayoo libération yéene kaay na ma kan ca jàpp di Badara Samb ministère des affaires étrangères la nekkoon xamle na ni sénégalais bii di Karambooj footballeur am na ca passeport diplomatique ak 7 millions ak xaaj la joxe Fabien Felo joxe na 7 millions waaye amul dañ koo nax Marietou Ba jébbal Ali Ndaw 4 millions ñu defal ko ci benn fan ab passeport diplomatique note verbale ya moom di ordre de mission ya diggante 130 jàpp 300 000 lañ ko doon defaree lii mooy ngénte tubaab las yéene kaay ne ma moo taxit Souleymane Jules Diop nee na gàcce laa am saa bu ma wanee sama passeport diplomatique bi fii ci Sénégal nag wax dëgg moo jot dossier kilifa gi dañ ko war a méngale ak bu ñaari député yi fu ñu leen jàppewul war ñu fa jàppee kilifa tribune ne daw leen ña ngay tong-tongee sunu alal libération yéene kaay ne ma coowal saar gi am na lu ca yees l'exclusive yéene kaay ne ko président Macky Sall dafa mel ni ku xamul dëgg-dëgg la am ca saar waaye tam dafa mel ni Samuel Sarr taqe na ca moo di ñaa xam le ci yéene kaay bi ne Sarr ay ata ngi nii mu nekk ci scandale yoo xam ni mar day taal yi te ba nii France daal di xidéem nguurug Sénégal gi yeewu ci yàbbiwu ci waxu ci président kay dafa faf dem te dem ñaajo daal di ne pétrole bii jiga di wuñu en tout cas Sarr mii l'exclusive yéene kaay ne ma moo ñu jiga di dëgg booba coowee ca université ya da jeexagul Dakar Times daal di may xamal ne soriyantoona sax ak luy bëgg a jeex ndax nag ay daje yu sennut mi ngi am diggante Thiès Ziguinchor Bambey Saint-Louis ngir nag ñëw fii ci Ndakaaru def fi madday taali la fi étudiants yi fas yéene tribune yéene kaay ne ma monte Cheikh Omar Anne day génn na daal di wax nag ci coowal daara yu kawe yi Dakar Times ne ma déet Cheikh Omar Anne lu mooy ay communiqué yu muy jébbal rédaction bi yooyu ci yàbbiwu ci te mbir mi toll na foo xam ne étudiants yi dañ ko wër ndomb coow li buñ ca waxul mën naa jural mbir yi loo xam ni madday taali daa mel ni nag Dakar Times ne ma Cheikh Omar Anne dafa tële ci mbir mii di coowal université yi daara yu kawe yi booba ña nga ca politique di wax dëgg-dëgg jàmm nees def ba mu del si ci réew mi le quotidien ne soxna yi day wane nañ yoon yu ñoom amal nañu ak marche blanche sol lu weex tàll ngir jafe-jafe yi ñuy teg soxna yi di fitna mu wàññeeku tribune yéene kaay daal dina ma charte non violence mi ngi dox ci réewum Sénégal ci wàllu politique bi Cheikh Tidiane Sy daal dinay xamle ni coalition Yewwi Askan Wi dong ñoom ñoo xaatimul charte non violence bi critique yéene kaay daal di may xamal ne ñoom ña nga xam ne ñoo jiite mbir mi laaj seenu taxawaay ci mbir mi jaadu na ay acteur la ñu wala ñun ca ñambaas réew mi quotidien ne en tout cas Thierno Alassane Sall moom nee na xaatimul tey xaatimul ëllëg charte non violence boobu moom Thierno Alassane Sall laas di ma xamal ne Yankhoba Diattara la fas yéene porter plainte ndax Yankhoba Diattara dafa xamle ni téeméeri million lay ut ngir financer ñaari téeméeri groupement femme foofee ca Thiès Thierno Alassane Sall ne ko boo ko defee ma porter la plainte laas ne ma Yankhoba Diattara def na ko ñuqi na 100 millions financer femmes yi génn it juróom-ñaari millions ngir intérêt ya te di xamle dina utaat yeneen 100 ngir jébbalaat ko yeneen groupement le mandat ne ma Pape Diop booba ma ngay jaay Ndakaaru fas ko yéene taaral ba mu mel ni jéeg bu ñëpp bëgg tribune yéene kaay ne ma Pape Diop dee ci ñetti ponk la fas yéene nag liggéey Ndakaar l'évidence yéene kaay daal di may xamal ne moom Pape Diop dee daal dinay taxawal nag programme boo xam ne dina soppi bu baax xar kanamu Ndakaaru yéene kaay bi ne ma dafa woote ndaje Ndakaaru dem wuy si ko mu jaajëfal askan wu takku lool dem wuy ko te xamal leen ni bàyyee leen maag Dakar ma def ko ni panaal boobu nappkat yaa ngay dal ci Alioune Ndoye waa kap sene deet ci tribune yéene kaay ndax ñi nga xam ne ñooy sàkku Alioune Ndoye jóge fi mooy ñi nga xam ne yeneen i organisation ñoo leen di financé Le Soleil yéene kaay ne ma Léopold Sédar Senghor am na ñaar fukki at biir suuf 24 heures yéene kaay ne ma moo doon chef bi moom Léopold Sédar Senghor laas yéene kaay ne Senghor day ab humaniste la woon nekkoon nitu kese waaye tam doonoon ab bête politique tribune sport daal di dikkaat ci combat Tapha Tine ak Boy Niang bi ni ki démb yéene kaay bi daal di may xamal ne Boy Niang daal di nay daanu te ay avertissement moo ko teg jël ba Tapha Tine yóbbaale ndam la yéene kaay ba tey daal di may xamal ne coronavirus bi day ma ngay yéeg saa su nekk démb
décembre ña nga mujjee ci 20 cas yu yees yu am ci réew mi moo tax ma leen di fàttali saa su nekk ne bu leen fàtte ni mi ngi ci réew mi te day faat moom corona yendu leen ak jàmm